asalaamaaleykum auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ginnaaw ba ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant Seexul Xadiim di sant Sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul di sant képp koo xam ne sénégalais nga donc di wax alhamdulilah rabbil alamin yàlla xeet dolli tey nag moom dama ñëw uniquement rek pour waxtaan ak yéen ci ay points yoo xam ne c'est tellement sensible c'est tellement important par rapport à la jeunesse sénégalaise ak tolluwaay bi nga xam ne fii la réew mi toll tey nag ma bëggoon ñu waxtaanee yenn yoo xam ni ku ci nekk képp koo xam ni kilifa nga rek ci biir kër wala kilifa nga ci réew mi muy kilifa diine wala kilifa aada wala kilifa politique war nga mën a gis sa bopp ci li nga xam ne man ci laay wax concernant tous les Sénégalais. Premier point bi mooy les jeunes d'aujourd'hui la jeunesse d'aujourd'hui donc jeunesse d'aujourd'hui parfois damay toog en tant que jeune damay toog léegi-léegi di ci gis yoo xam ni daf may naqari tellement de façon extraordinaire boo xam ni yaakaar naa ni bëri naa ci morom mais ñu bëri amuñu possibilité pour wax mais comme que man j'ai l'occasion et la possibilité de vous parler moo tax ma ne il faut que ma def benn exposé bu ndaw rek pour vous faire part de ma vision bi nga xam ne moom laa am par rapport à la jeunesse d'aujourd'hui parce que damay gis léeg-léegi li nga xam ni amoon nañ ko bu njëkk ba muy ay valeurs ça disparaît petit à petit maanaam li ñu amoon muy ay valeurs ay baax-baax yoo xam ni da nga ko doon dund suñuy maam ak suñuy ndey ak suñuy baay dafay commencer di disparaître suñuy maam dañ doon ñafe pour taxawal dara donc ban ñafe ba pare pour taxawal dara suñuy baay dañoo fekk dara taxaw léegi nag suñuy baay ba ñëwee fekk dara taxaw léegi nag ñun ñi nga xam ñooy jeunesse bi dañoo fekk lépp sotti moo tax on est paresseux duñu xalaat amuñu expérience su àdduna moo tax lu bari li ñu dal di ñu dal dama gis parfois su may seetaan clip dama naan est-ce que ñi seeni parents ñoo ngi seetaan clip yi est-ce que muy ko góor ku jigéen est-ce que seeni parents ñoo ngi seetaan clip wala est-ce que ñi seeni parents mat nan li lay yàlla teg est-ce que mat nan ko est-ce que waroon nañu am doom boo xam ni maanaam suñu borom moo leen ko jagleel tere leen ko ñu war a xam lan moo war seen digganteeg seen njaboot ak seen taxawaay lan la war a doon envers la famille bi nga xam ni moo la suñu borom dénk da ngay gis ay clip yoo xam ni non da nga naan jigéen amatu fa la sax quoi moo tax maa ngi jégalu ci kàddu gi góor ñu bëri dootuñu gaa yi di wax matatuñu góor parce que liñ doon gis mu leen yëngal chaque jour ñoo ngi koy jàkkaarloo moom ci mbedd mi et lu jar di bàyyi xel la donc beneen bi moom mooy la violence bi nga xam ne moom lay dund tey les jeunes d'aujourd'hui sont trop violents je ne sais pas si c'est l'internet si c'est de l'influence extérieure damaa xamul ndax dañu banaliser la mort wala le sang moo tax je ne sais pas mais daal y a trop de violence dama xamul ndax drogue bi la dama xamul ndax lan la quoi mais gouvernement war nañ ki def ay beneen taxawaay war nañ ki def taxawaay def jàngat donc xool jéem a trouver des solutions parce que man pour man j'ai une solution la solution moom mooy les jeunes qui sont aujourd'hui violents duñu ay nitu daara defal évaluation par rapport à l'année 2021 nga xool la violence yi nga xam ni am na ci biir année 2021 nga def jàngat ndax dañ ci gis doomu daara bu bokk ci yi nga xam ne mooy xew-xew ñaaw fi fii am donc kon cela veut dire que nguur gi am na liggéey bu am solo bu mu war a def ci këru daara yi ak suñu parents yi ñun ñi nga xam ni suñu parents yi ñun jur dama gis stade boo xam ni on a dépensé des millions des milliards avec un partenaire ñun xamuñu échange bi nan la demee lan lañ joxe ñun en tant que sénégalais pour am stade boobu mais je pense que aussi tamit y a un manque de communication par rapport suñu gouvernement yi ak suñu dirigeants yi lu jar di bàyyi xel la donc je pense que le fair play est toujours là entre équipe de football
on est des frères ñu ay frères lan que soit muy ku dëkk Yoff ku dëkk Tëngéej ku dëkk HLM ku dëkk Waagu Ñaay nous sommes tous des frères des Sénégalais. Le fair play s'il vous plaît chers jeunes que amatuñu référence sur les politiciens. La politique d'aujourd'hui est pourrie. Donc je me dis que parfois ñu ngi wax la démocratie lan mooy démocratie, la liberté d'expression, c'est ça la démocratie. wax lu la neex saa ku la neex wax ju ñaaw nga nekk ci nguur gi ba nga nekk ci opposition ba nga nekk ci derrière ta caméra wala derrière ton ordinateur, tu dis lu la neex nga wax lu la neex, tu dis tout ce que tu veux. Donc c'est pas ça mooy defar une génération. Non, une génération c'est la technologie, la science et les valeurs et la culture. àdduna fa la toll. Donc regarde les vidéos qui viennent de la Chine. xool leen vidéo yi nga xam ne mooy jóge Chine, xool leen vidéo yi nga xam ne mooy jóge Europe, xool leen vidéo yi nga xam ni moom la les occidentaux di produire par rapport ak ñun ni produire. Il y a une grande différence. ñun li ñu gën a amal importance moom mooy tëgg fecc donc violence donc duñu xalaat parce que préparé wuñu cela veut dire que dañu waroon ñu préparer ñun dañu waroon préparer. Cela veut dire que bu amee une jeunesse, une nouvelle génération se prépare comme les Chinois d'ici 30 ans 40 ans ñoom préparent nañ seen la génération qui va venir. xam nañ Chine dans 30 ans li muy doon, dans 40 ans li muy doon. Européens yi ils sont patients dañu nekk ci un projet pour 100 ans parce que dañuy liggéey pour la génération qui vient. Mais ñun les Africains donc gis na li fi xew fan yi passé sàkk nañ fi 980 et quelques millions ci benn kër benn politicien donc loolu la ñuy dund ñun loolu la ñuy dund. moo tax je me dis parfois dama naan amuñu référence ci suñu politiciens yi non amuñu référence. lii laa waxoon naa ko indi tey donc muy pour un début je vais recommencer à vous faire des vidéos defar leen ay vidéos yoo xam ni je pense que ku ko déglu di ci gis sa bopp. donc di ñaan sénégalais rek ngeen abonné ci Mef7 TV bës cloche de notification bi tey bës like yi parce que ça nous donne le courage de faire le maximum de vidéos. da ngeen like les vidéos parce que c'est très important. Abonnez-vous sur la chaîne Mef7 TV, likez les vidéos et commentez s'il vous plaît. Et en plus koo xam ne c'est la première fois nga tombé sur une vidéo maa ngi lay ñaan nga abonné. Donnez-nous le courage de travailler pour le Sénégal, donnez le courage. On a am nañu courage bi mais il faut nous pousser dooleel ñu quoi, c'est important. Donc jërë ngeen jëf Mef7 TV. Prochaine fois du ñu am Sénégal rek mais on va cueillir des informations yoo xam ni pour faire comprendre les Sénégalais la majeure partie comment fonctionne le monde d'aujourd'hui. jërë ngeen jëf. abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.